Salam alaikum téléspectateur Big Deal ak Touba TV Argentine. Kenn ku ne ñu ngi lay nuyu sa tour ak sa sante diko def niñ koy defé sa suné tay di bëss bu reuy jigen ñi nek fi ci Argentine Buenos Aires ñu défal fi Mam Diara Bousso borom Poroxane yaay borom Touba yaakaari jami lepp li gën ci jigen joju lañ koy xol tay nak ñu ñëwoon diko téral fi diko bégal fi ci Redres Peña et Corrientes duñ def lul dugg ci wañu rek dal di xol ni fi jigen ñi taxawé ak goor yalla yi nañ lay xex ak ñom wañu yi ci walu ndox mi ci walu lek gi ci walu nan wi ci walu lepp kon duñ def lul ñew yegg ci biir pour xol goor yalla yi duñu gisé bës bi ak ci bësu Mam Diara bi waaw eh Pape Samba waaw di nuyu mor ñom bakal ni ñoo yor walu café gi soy ki da ngay tambali la la lampe bi waaw ki sama goro la nu ngeen gisé bësu soxna Diara ji ci en sen taxaway yeen yor walu café gi ci yoonu Seigne Touba bi tay besu soxna yi nan ngeen ko gisse ak ngeen ko dundé assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh ñu ngi jaar goro di la jossa wati way ñu modu sun xarit wa tay sante rek ak beug rek wa deug yalla jigene jambar na sak ane ñu taxawal besu soxna Diara bi goor yalla yi and sek ñom jappale len ndax mënu ñoo dem baye len te ñomit mënu ñoo dem baye ñu mo waral heure bu ñu wote sen bëss bi rek ñun ñu ñu and ak ñom ci liggéey bi kenn ku nekk wër nga mën rek nga jappalé leen sa te jëmmi soxna jaar tax waaw wax dëgg yalla bëss bi jaar na yoon jàng nañ xassida yi wax dëgg yalla ñu ngi ci magal bi ba légui wax lépp doy na xéewal yépp doy na di sant rek di ñaan yalla ñuy téwé ko ay dewen dewen barke borom Touba waaw suñu borom yéene dafa leen xéewal yok seen télé bi bam doon yi télé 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 barke Cheikhul Khadim barke Cheikh Moustapha bëgn nañ baax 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 sama goro mom mo yor walu café gi sa suné daayira ba mom mo yor walu café gi équipe bam ñu def lu ñew yegg ci biir jigen ñaangi ni ñom ci seen bëss lañ nek waye ci goor ñalla yi lay jëkke ñoo ngi ni di defar fataay yi soxna Diara yaangi ni ñom ñoo waral seen bëss ñoo ngi ci fataay yi ñoo ngi ci mbir mi kon duñ def lu ñew yegg ñoo ngi ni di liggéeyal Mam Diara Bousso parce que dañ ne doley goor wa jigen ñi ci wañu wala kon dañ yegg ci biir ki Seigne Badou la momit ndaysan mu ne ci yoon wi bisu soxna Diara tay nu ngeen ko gisee ak nu ngeen ko dundee ak ñoom wa sant rek sant yàlla rek jël ci yonente bi di ko ñaan ñu koy teew ay doy ñu bari di barke Cheikh Na Mohamed bisu soxna Diara bi soxna yaa ngi nii ñoom ñoo ko organiser ñu leen ciy jàppale en tant que seen góor seen càmmañ suba ba léegi ñu ngi fi depuis 7 heures ba léegi di ñaan yàlla li ci yool bi jigut dal na ko Mam Diara fayal boppam ci barke Cheikh Na Mohamed amin di ñaan yàlla ñu téye ko ay déew ni bare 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 jaajëf ziar naa la Muntaha ay ca bismillah dañ gon ne nii ñëwal ni ci table bi waaw sëñ bi na ngeen def ñoo ngi jéggalu nag danañ sàcc ci yéen ay minute yow xa télé bi xàmmee nañ la fi yow sëñ wañu yow Mara Gueye sëñ wañu yow moom xàmmee nañ la ma la doon laaj tey bésu soxna Mam Diara ji tey nu ngeen ko taxawee wax dëgg yàlla ne saa su ne yéen xamee nañ leen ci wàññi surtout nag bés bii nga xam ne mooy bés soxna yi ngeen di taxaw maanaam fi mënuñoo xàmmee bésu soxna yeeg góor ñi taxawaay bi rafet lool ngeen yàgg koo defit ay ca looy seede ci bés bi tey waaw onze billahi min seydan rajim bisimilahi rahmani rahim sant yàlla rek sant Seigne Touba bu baax wax dëgg yàlla di amaat mbégte bu baax rek wax yàlla ci soxna yi nekk ci dëkk bi wax dëgg yàlla di ay jàmbaar dëgg yàlla seen édition bu njëkk ñu defee woon ko ci setab ba te yàlla def ñu góorgóorlu tey ba yàlla dimbale leen ban luye saal muy loo xam ne lu rafet la loo xam ne soxna si teg na ci loxo bu baax waaw dëgg yàlla ñoom ñi nekk ci dëkk bi yëpp ak soxna yi nasaraan yi ñoom ñëpp ñu ànd ko mu doon liggéey bu rafet waaw ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi fiy jàng xasida di fi durus wax dëgg yàlla bernd yaa ngi nii macha allah Baye Fall yaa ngi nii waa xidma gi nga xam ne dëkk bi luñ jàppul rek du dem ñoom ci suba ba léegi ñu ngi fi Baye Fall yëpp wax dëgg yàlla bàyyi seen liggéey yëpp ñëw ànd koog ñoom waaw di ci sàkku ndimbalul Seigne Touba ak yërmandeeg soxna si mu wàcc ci dëkk bi yëpp xéewal yi saawaan baawaan wax dëgg yàlla macha allah nit ñi bég nañ bernde yi bari na lépp taw fexe na ñu ngi sant leen bu baax a baax a baax di leen ñaanal ñu gën koo mën yàgg koo taxaw wax dëgg yàlla macha allah télé bi ñu ngi leen di ñaanal wax dëgg yàlla di ziar Gambien Seigne Momadou Camara jàmbaar la moom it jàmbaar la lool
ndax dekk bi manam dafa am yu bari yo xamne bo amul courage rek do dem te lepp lu xew rek dik na taxaw and ko ak yaw mi paté wax deug yalla ngeen di liggéey liggéey bu rafet ak seigne gorosek muy lo xamne lu am solo la ndax mbir mom budé dem rek day am ñu ci japp kenn ku nekk ak na ngay liggéey seigne touba rek té wax deug yalla barki dem rek deug na bi mi waxa soxna yi mu def ci tawfiq bu baax té liggéeyam la té nit ku nekk sa liggéey na nga am ci ngay sutu rawo té lu xew ci dekk bi moy di couvrir ko mu wër aduna bi yépp kon nak ñing ko ñaanal bu baax suñu borom gën ko dëgeural wax deug yalla gën leena yok bu baaxa baaxa baax ak ci yoon xadim am nañ bekté lool jërëjëf kon dañu ñëw rek yegg ci nga xamné ñom nga bokal wañu kenn ku ne bo amé cadeau go ci sanni nga sanni ko ci bisu mam jaar bi xawna xat lool waye kenn ku ne mën nga ci sanni sa grain de sel parce que wax deug yalla liggey bi mom dé budé jëwriñu wañu yeena ko ci accompagner waye budé mom rek té yeen japp leen ci mbir mi du dem deug la assalamu alaykum may nuyu ñep di nuyu deug di leer di leen nuyu yow paté grand bi ma lay nuyu di la ziar bu baax di la wax nak deug yalla li la tawfiq la quoi wax deug yalla lu melni mom di ci ñew di ci tew tamit di ci sanni say car wala nga ci tour sa ñak tamit da ci am dafa am solo ndax mam jaara mom lepp lu ko way la wax rek da la koy fay wa lo tax ñu ñew jappalé soxna ci nek ci wañ bi di xolli wax deug yalla di ñaan dal lepp lo xamantene dal sot nañ ko fi rek yalla ñu ko mam jaara mi xam mo waral li fañu bo bisni bax sey naam xamne dekk bi yalla def fi jamo amin gëna neexal xam nga neexal dekk bi gaay yeb di am xewal bax sey naam xamne maay wa maangi bëgg bu baaxa baax kontaan na wa du nuyu Moussa gëj na la gis sama rak bokku ci kër gi dafa bokku ci télé bi wa buñ né Moussa muy ko xamne mom mo yor ar bi ci dekk bi fi baye so ñëw dang ko fekk ci liggéey señ Touba bi yëngu guñ fi Moussa am mom moy ñew yëngul ñuko ba yëngu ko jolli mo xam ci buñ doon ñaari bor yépp lako suñu borom mëno diiné jamono ta aduna non la wara doxé nak le 11 bi nak mom bëss mu tél leen ko xamalat fi téwul nak bëssu mam jaara bëssu bi mu ñew téwé ci amna bëssam bu reuy le 11 ñu far ko ci fekk ñun ñëpp ci barke yonenté bi Moussa tay no gisé bëssu soxna mam jaara bi xana santar yalla rek santar yalla sempre ndax sa suné rek dañuy dajé yow ci yow ci mbir yu melni wa muy magal Touba wala muy gam ci yaw di nek di rep yo xamni rek dañ ci defal dañi war ngeen fa jaar ya gambien ni nga xamni mom wax deug yalla moko mu bay lepp ñew barik mam serafal te duma ko fay dara nak dag ni ko ji wa dama koy ñaanal nak yalla nako sa borom fay di ñaan nak lepp lo xamni ñu koy def ci bisu mam jaar bi rek yalla nako sun borom serigne touba ful ha yalla nako mam jaar nangu te jigeen ñi liñ def dafa reuy xam nga lu tol ne bisu mam jaar ñu ni wessuna ay wer ci ginaaw ñom ñu ni même bu wesso sax dañ koy deugal ñew defaat ko dekil poroxan indi wat poroxan fi ci argentine kon lolu santat yalla la waaw ni ñaan rek ci barki borom touba lepp lo xamanteni liggey non ko fi ak batu xadde buñ fi yëkëti yalla nek ay ngeenel ci ñun nek ngeenel ci wa dekk bi ta gambien sa telep ma ngi ñaan yalla sa borom ful ko yok ko ndax ya ngi def liggey bu am solo di def liggey am solo mais yow nak say mission bu ko bayyi moko bayyi wuñu emission bobu dafa am solo suñu gis gis la suñu gis gis suñu gis gis la ca ne lepp sak talata la lele ma def live de pâté la ca ko baña deg deug fi lañ taxu bisu mam jaar waaw pour sétane pâté non abonné parce que li ci deug bi dañ ko wara wax changement am deug bo ne mu lay may nationalité da may lepp ba xam nga ne fi bëgg wap market ciir non ba nga tambalé di wax ci lolu ba légui ñu bari dañu bayyi waaw bul ba biral gek lepp wañé ko non lepp wañé ko waaw bayé guñu nak waaye mën ta ñak ñu dugg fi rek waaw dal di nuyu ñuy dox mor ak jeurign ji jeureujeuf suñu paté lay nuyu baax di la ziaré nuyaré suñu jeurign ji nga xamanteni mo dem fuñ dem fekk nañu fa ma dia and ak ñun liggéey bi ñu sant ki nga xamanteni moñu fi bolé ñun ñepp ku tedd ki muy soxna jaara ñaan bisam bi yalla ci yalla dafa ay tawfiq ñu gën ko bokk diko and ak yeen ñen sant yeen bu baax di leen nuyu di leen jaajeufal bu baaxa baaxa baax di sant suñu mbokk yi ñu bokkal fi jotaay bi ñom tam japp ci liggéey bi ñom ngagat ñom marak ñom ñepp ñu leen sant ak ñom ma sam deug ak japp ci liggéey bi ñu ci japp lu baax ñu japp le affaire bi jëfewul dal wax deug yalla jëfewul otam di la siyar baax paté nga def émission yu am solo ndax kula xam xam na ci deug li gënta jaay ak yop mom ay kal lañ waye yow mom machallah mom machallah deug yalla ñaanal di ñaanal télé bi yalla def mu dem ba doon ay télé ci aduna bi fo dem fekk ko amin yaa suñu jëwrit mom moy suñu jëwrit mo ñi fay wala yalla defal ko jamm jërëjëf deug yalla may ko fan guddé ak wër gu yaram ba lepp lu mu sumbu suñu borom jappandel ko ko kontan nañ bu baax baax ci sant suñu bokk jigeen yi ñom tamit ñu leen di ziaré ñom ñepp ñom tam waaw jërëjëf mar tak ci ripot ñom ñepp la jëw ñu leen ziaré wër jërëjëf kon bay ngañ
ayta day gatt rek bismillah bëss bi tay nu ngeen ko téwé bi su soxna imam jaar wa di wax on subila min setan rajim bismillahir rahmanir rahim on xosu ke menna hamad sat satin wa xosu bi garab bandi hadul ginaaw buñu sante yalla sante yonent bi sante serigne touba khadim dou sol bu baakha baax di sante mbokk talibé yi nga xamanteni ni ñom lañ bokal liggéey waaw di tuub nak djéggul kaddu yi ñu yëkëti ndax mom bu suñu kilifa waxé par rek waratuñu jé tak ay kaddu waye nak ndigal ndigal mom ciabi la bopé do ubité bu yéssé do bi waaw di sante soxna yi nga xam dési na manam ño taxawal bëss bi nga xam dési na manam ñun ñoko waron taxawal ñu ñew japp ñom ñu taxawal ko ba mel ni mel leen ñaanal yalla suñu borom katanal leen ba at mu ñew ñu gën ko man war ko cheikhul khadim waaw di ci am mbékté contraté baax baax nak ñi ngi tuub nak di djéggul bu wër wër di ñaanal jamm mbokk talib yi bokk liggéey bak cheikhul khadim jarama kaddu yu rafet na lool muy ngagn nek ci djewriñi bokk ci wa mara presque néna bu mara waxé rek wax nañ waye téwut kenn ku ne dañ la dénk micro bi nga wax sa taxaway ci bës bi kon seigne massamba bësu soxna mam jaara bi tay mom ni ngeen ko téwé rafet na té yag ngeen téwé leneen ak leneen bu khadim rasul ak bu mam jaara ngeen yamalé kon nak ñu la doon wax rek bëss bi nu ngeen ko taxawoo waaw bismillah inna waliyallah ziar ñepp mbokk juliti mbokk talibé li den nuyu di len balu ak di ñaanal big deal yi xamna ñun suñu walla mom ci nuyu rek la yam comme suñu jëwrin mara waxna wax amine ci li ñu wax rek ta xamna ni fi micro bi jaar yëpp duñ wax lo xamanteni mom gaay waxuñu ko ba paré li ñi ñaan dal moy télé bi mom yag fi sax fi gëna am doole antenne bi nekk gëna yaatu waaw gëna nekk ci ca ci fréquence nek ci kaw haute bot be fréquence yu kawé ya nga xamanteni monde entier dañ leen di gis ndax fi lu fi mo di xew te ba télé bi xewagul won kenn xamul won dara argentine légui bu mu fi nekké ba légui suñu lenn umpté umpulétul ci walum diiné ak l'islam ñu leen di ñaanal fanu gudd ak wër taxaway seen taxaway paté big dealer camara sama copain di leen ñaanal dal wa di sante nak di jéglu kaddé ndax mara mom suñu way la suñu jëwriñ la donc mu nek suñu kanam warul di wax ñun ñuy jël benen kaddu ko tégal waaw di djéglu nak bëtt yéek ba affaire yéek non soble bi la dénga na